man fi mo nek sax xamay sama yimo xamatu fan la koy jele pour wax li wax ni mo nek sama bir xey ndax fi ma fi doon ñew di digge ma fi doon ñew di wax ñu ni du bare ñi ci dima jappale dima may un resultat bo bu deme te bi indi ambulance bu melni ci fi dana ci contane ñaanal président de république ñaanal gouvernement am ñaanal kilif yi ngi fi tam ñom sous préfet ak adjoint le préfet et le gouverneur bo paré nak wax ni sama contane mu tole wa piment len ko jox wa piment mo len ko jox té ki nga xamni mo nek ci coordinateur bi tam deug deug nit ku bax la buma ñëwé def sa lu xamni lu ñu sol lay sol di ñu lek la lek lay lek lu ñu suñu wax lay wax dafa togg ak ñu fen place dañ wax pizza naka jappal ndax nit ku bax la ma ngi gërëm ñëpp di contenté ñëpp di gërëm dalé di wax ak ambulance bi faut mu am mesure d'accompagnement légui ma ngi dégg légui docteur muy wax ni chauffeur bi il faut ñu fay ko entretien auto bi il faut ñu entretien ko ci xamna ni poste de santé bi amul moyen bi nga xamni war nako mu def entretien yoyu parce que mom bu ñëwé ni content nañ ci mais xamna ni and la lén bu andon benen dimbal bu koy compagnie da na doon bax lool mais xam nga ni bu ñu mën poser question sax man mëna waxé lool en tant que maire xamna ci man lañuy mujjé rek mais en tant ma ngi ñaan dimbal jappal leen ci poste ñu seen bi na mu gën avel yoy rek indil nañu ndaw ci xam mu ngi ni mom mo yor poste santé bi mom tam xamna ni infirmière la sage femme la té koku ñu ci gërëm gouvernement sénégal mëna indi am infirmière mais du sage femme ko tan lool yëm ñu koy wax amna infirmière amna sax fam ñom ñaar ñu ngi taxaw loolu am solo la te ñu ngi ni taxaw xamna ñu ngi ni taxaw bokul amna ci kenn gisuko bon nak dañu bëgg ndimbar ñu ngi ni jappale docteur xamna ni xel mu ngi ci mais il fa ñu waxal la jappale ci wax bi waxal ko ñu mënu dëbbal di man